kon dañuy ñaan rek ñaan gi dañuy bëgg kenn ku nekk ci yéen mu def benn fatiha def ñetti fallaxi def ñetti naasi bu noppee mu tëje ko salaatu ala nabi bu mu man wala lépp lu baax lu mu xam mu ñaan ko ngir suñu candidat am ndam bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim waladdallin amin bismillahi rahmaani rahim qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq wa min sharri hasidin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad bismillahi rahmaani rahim qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri idha hasad bismillahi rahmaani rahim qul a'udhu bi falaq min sharri waswasil khannas qul a'udhu bi falaq min sharri waswasil idha hasad bismillahi rahmaani rahim qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas bismillahi rahmaani rahim qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas bismillahi rahmaani rahim qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala kon ñi ngi ñaan dafa am mel ne mbokkum jullit mu wax ne xaalu li yarkaan bu siiw boobu Sëñ Tuubaa dong moom mi ko bind la concerné moom képp la concerné lu concerné ñi nag mooy boo ko déggee yoonu keneen nekku ca muy déggin wu gàtt wu suufe bu ñu dikkee nag ci yenn argument yi nga xam ne ñenn ñi ngi ko utiliser ñaari ban ñett ko wax mooy xaalul leer ka leewal salaat donc loolu waxi Serigne Touba la Serigne Touba la concerné parce que booba dinaa dikk ci histoire bi tuuti parce que dama bëgg nit ñi xam ndax am na ñu leen di réeral kon ku kuñ néewal solo ñàkkal ko solo lool ba ne sëñ bi képp ca moom lay am ndax bëgg layal ak duggam ci politique bokk yi kooku na wëri ku muy roy ku dul borom Tuuba ndax bokk yi nañ xam ne mbindum sëriñ bi moom dara gënu koo wér ci ku bëgg a topp sëriñ bi lu aw làmmiñ neex lu xis sa bare bari yow bu dalul sam xel demal xool lu suñ ba bind rek ndax loola ci nga layoo ci nga sañ a layoo ak moom bu ëllëgee yàlla na yàlla dafa dëgg topp te mu seytaane ak pakkam mbokk yi